أفضل الورى ها نحن في ضيق فها نحن في ضيق ولم نرجو فارجا سوى الله والهدي لسبب المكارم. الله يا رسول الله يا أفضل الورى فنحن في ضيق صدقت على ما قلت في عود ديننا قريبا كما في الباب يا خير الله يا رسول الله يا أفضل الورى نحن في ضيق ألا يا رسول الله يا أفضل الورى متسمم عبد الحميد كان moo nekkoon Seydil Hadji Malick ca Kaolack benn tubaab bu naan bolokaar ni ko yaa ngi may tànqal ci sa noddi ak sa wasifa yi dama bëgg nga arrêté ko mu ni ko dama am kilifa xaaral ma dem Tiwaawan wax ko sama kilifa Seydil Hadji Malick sama Abdou Hamid Kan bu Musaa na ñëw Tiwaawan ngir wor ma Maodo du fi dugg wanag du fi sol dal looloo tax Seydil Hadji Malick ni ko nit fu mu nekk dafay soxla boppam kon del gàmmoo Kaolack samaam bi mu ñëwee mi ngi fekk Seydil Hadji Malick ci gaar mu ni ko Maodo tubaab bi nee na naa bàyyi noddu yi bàyyi wasifa yi mu ni ko noon dugg bureau chef de gare ma tele si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox la juróomi bëy soo demee boo ko jàngee ñetti fan buñ fa jëlewul tubaab bi ma delloo Cheikh Kourousa mu dem jàng ko bëyit bu nekk mu jàng ko bu fajaree mu jàng benn tisbaar mu jàng benn takkusaan mu jàng benn timis mu jàng benn gee mu jàng benn Allah ya rasul Allah ya afdal alwara فها نحن في ضيق شديد التراكم فها نحن في ضيق ولم نرجو فارجا سوى الله والهادي لسبل المكارم صدقت على ما قلت في عود ديننا غريبا كما في البنية خير راحم إلهي فشل أهلنا أهل غربة وأهل اتباع سنة في التراحم نعود عليها بنواجز مثل ما به قال عيسى di la ziar xam naa moom gàmm soxla moom wane na ni ma ngi daal dara du fi jóg
ndax fi doon xasan ci xol yi yëpp wax dëgg yàlla wokkal suñu téléphone yi boobu ba léegi ñu ngi naan sëriñ bi fu mu nekkoon ma ne leen mi ngi fi rek toppoon bàyyi yeeg ndi jaay ñu dem bàyyi koog leer yàlla bu la kenn ëppale ci leer ñu bàyyi sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na wax yoo xam ni su ko nit waxee ci nopp la yem waaye am na wax yoo xam ni dina bëtt nopp dem ci xol yàlla defal na ku gëntoon nag doomu soxna mu xëy ñëw fii ci waa kër yàlla soo xëy di ko nekk kon nag bu dul gént nga ñëw feddali kóllëre bàyyi ak maam ya kër gi ku ne ñëw na élage yow waaye bi nga ñëwee mu yeesi ma laal yu bëri dëgg xam ni man nga ca bàmmeele kon yàlla yàlla doon ñu lay xoole nag suñu turandoo man booy wax sama xel yëpp sama turandoo la yàlla si Pape yàlla na yàlla sàmm maa ngi am sama benn wëllëre bu nekk États-Unis waaw daf ma woo barki démb ni ma est-ce que xam nga ni du yaa doon wax wallaahi waaw ma ne ko man ma sëñ Pape Malick moo la wax dëgg ma yaa toog nag waaye wallahi allahu akbar dëgg la loolay dëgg la man de loolu laa yëg te am na beneen nit bi ma ko keroog ci yaa waaw loolu laa yëg ni ma yaa doon sa làmmiñ doon jottali waaye du yaa doon wax message bu am solo ba tey rek incha allah wallahi ndeysaan jërëjëf